أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الشاعر عليم جاب déglu leen ma yedde day tawat gu metti gi di way bay bëgg daaj àddina tey tawat ju rëy la ta di rëy déglu leen ma yedde day tawat gu metti gi di way bay bëgg daaj àddina tey tawat ju rëy la ta di rëy muslu naa ko te muslul ko jullit bu ne te ñaanal ko na Yàlla doo li sàmmu ko ci corona virus bi tey tegginal ñaan mooy sabablu raxas loxo yi tey muslu wàññi jaaxa soo tey feeglu bay daja loo ci jotaay tegginal ñaan mooy sabablu raxas loxo yi tey muslu wàññi jaaxa soo tey feeglu bay daja loo ci jotaay ci corona virus bi rëy ñu ngi lay ñaan yaa rabbana nangul sun ñaan bi sur'ana ñu dellu jàngu qur'ana sun daara yeek jumaa yi tey ñu ngi lay ñaan yaa rabbana nangul sun ñaan bi sur'ana ñu dellu jàngu qur'ana sun daara yeek jumaa yi tey ci barkeem xasida qur'an bur Yàlla ñoo ngi lay dagaan sas jam lañu yu di yalwaan sarax ñu wer wërsëgu day ci barkeem xasida qur'an bur Yàlla ñoo ngi lay dagaan sas jam lañu yu di yalwaan sarax ñu wer wërsëgu day salli wa sallim sarmada ya man kafani kamada ala al-bahi jahmada waliyakun jamjuwi salli wa sallim sarmada ya man kafani kamada ala al-bahi jahmada waliyakun jamjuwi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin